a mbok mi jaxle jeexna ci walum new carton ak royal kin honey da koy safara dar dar bepp galankor bo am ci negum sey mo xam da nga fowé sa bop wala sax mu dabla stress tax lal bi do ca yag jeulal royal kin honey mu rof la carton gutar da ngay yag muy gëna neex bu fekkeet mak mo waral nga amé impuissance néna la jël ko rek dal di delu ci sey 18 ans dina la mussal tim ci maladie cardiovasculaire néna la lepp ñong ko défaré ci lem ak gantax amut ben effet secondaire fo ma di nek ci bir rew mi ak ci bitim rew ñu wan la nan la ak nak la kon nak ñak ko jëfëndiko dal woru royal king honey moy pour garab yi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وإليه أنيب وإليه أنيب الحمد لله الذي خلق الأشياء وقدرها تقديرا وصور شكل الإنسان فأحسنه تصويرا ومنحه بالعقل وجعله سميعا بصيرا وهداه إلى معرفته فيا لها نعمة وفضلا كبيرا أما بعد بكي جلتي بكي الإسلام بيب بكي تغيقي يب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأقول فإذا حييت بتحية فحيوا بأحسن منها أو ربما
té ñoo fas yéné yendu bëss bu ñu amal solo lool aju ci gan gu ñu yalla baxé muy xéewal bu yalla indi ci famille cheikh modou malik ngom té ñëpp xamé ko ci dëggol ak kan ajaratu cheikh ana sek mu cheikh alhaji samadou kouman sek mu alhaji cheikh yirim dumban sek gan gogou nak muy meññitu xalé bi di sunu dom di sunu jarba tuddu modou ngom ma dendak turondom ñu ñi tok sama chamo té ñu xamé ko ci boy ñam lolu yépp dara xam ndax man suyu le bi seyin adahu lo reere lu ne dang koy tëf waaye doy na rek ba ma tuddee famille bi tudd dëgal tudd boy ñam tudd baala tudd cheikh lim du mbaan njabota mu ngi toog sët yi maa fi ne man cheikh lim du mbaan di xalifaam ak cheikh du ndjay sekk di sama rek tati ñom ñi tok ñom suma ci tuddé cheikh yusuf tudd ci sama dokumal la ñu yobal ñep waye nak xane bi ma ouf ci walu bayam dafa am ay mam ni jaay deugol ak wa askanam lu mu tuddu ci mo djuf legui la ñu nuyo ala mo djuf waaw waaw mom sama waye bi yag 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 ñu gëj gi sul doom lool ak duma waaw ak ñi ñu andal bo limé rek da ngay fatte mari kon lool yëpp dañ koy boole xoja waaw ma ngi ñew ci ñoom ñi kenn du leen fatte ak xoraan waaw bo ne maam cheikh ibn duman sa tuddu nga wilaya tuddu nga xakbaniya tuddu nga alquran moo waral wa alquran ji nga xam ne li ñu doon jàng léegi bu ñu dandoo léegi njabootu maam cheikh yi ñoo toog fii wàcce ko kon defal nañu loo xam ne lii ñun ngeen ko defal yànn leen yàlla fay waaye boo ne cheikh yi ndu maat nga cheikh na cheikh saabu ana cheikh na cheikh saabu mooy ki nu woon yàlla barik leen fii sénégal maa ngi dem Sénégal waaye bala may egg sama barke bi ma yóbbu yow yàlla xëppal ma ko Sénégal Sénégal barke am 1872 waaw bi muy am 24 ans à l' âge de 24 ans déglu leen ñaar fukk ak ñeent góoru yàlla fël 1872 ñëw Sénégal jébbali ci moom xam nga lu tax boobu sunu sëriñ ci nga xam ni moom la ñu yàlla baaxee ci ñoom ñëpp di ay ponkal feeñagul boobu maam Maodo feeñagul maam Borom Touba feeñagul maam Abdoulaye Niass feeñagul te boobu Cheikh Mal Fouti dem na Cheikh ne Cheikh Sabou nu xëpp dugg si Sénégal nag ci ñaar fukk ak ñeentam yooyu waaye day di ñaar fukk ak ñeent yoo xam ne kenn mënu koo vérifier kenn mënu koo càmbar ndax xam-xam bu bari ba kenn mënu koo càmbar ndax wilaya ga googu nga xam ni amul fenn ñëw na
Mohammed. La la kama khulika sasul. Sherif na. Onya khali bu yi ñaw ngi ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala. Neena yalla may ko guddu fan ba mu yob wajuru mi makka. Ni nga yob sey wajuru mi makka. Xale bi yalla mak ba yobul mak amin way amin amin min yaa neena ñoo ngi ñaan yalla ñew bi mu ñew yalla indaale yermane yalla indaale bayre ak barke yalla indaale yiw ak ndam neena gën gi mi def lañ ko tuddé ni lay bay man muhammad ismo muhammadun hammao شرع على قبره سماه بينا نانا بوانا سباي سمام شيخ تاريخ بوانا سباي سنجا نانا بنا لجي ديو خالبي يانا كو يانا نانا لولو دانتو بنا جيل سري بمك بطوكو تي جانج Ah, mbok mi jaxle jeexna ci walum new carton ak royal kin honey da koy safara dar dar bepp galankor bo am ci negum sey mo xam da nga fowé sa bop wala sax mu dabla stress tax lal bi do ca yag jeelal royal kin honey mu rof la carton gutar da nga yag muy gëna neex bu fekkeet mak mo waral nga amé impuissance néna la jël ko rek dal di delu ci sey 18 ans dina la mussel tim ci maladie cardiovasculaire néna la lepp ñong ko défaré ci lem ak ganja amut ben effet secondaire fo ma di nek ci bir rew mi ak ci bitim rew ñu wan la nan la ak nak la kon nak ñak ko jëfëndiko dal woor royal king honey moy pour garab bi